alarba ñaar fukki fan ak ñeent siiw diggi gàmmu atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent sa gàddaay ga mbokk yi daleen ak jàmm ci xibaar yi marax gi li ci gën a fës mbirum yoon ak yoonal laateb Barthélémy Dias si fàttu ko Ndiaga Diouf xal seen na mu daal di am ay jafe-jafe njeexital yu xam ne dina ko am ci wàllum politique ndax juróom benn weer yi nga xam ne doon na ko war a tëdd si ñaari at yi ñu ko daal di daan donte tëdd na ko ba noppi mënees na ko xañ li nga xam ne moo di ndombal tànkam député am waaye tamit li nga xam ne moo di togg ko maire bi nga xam ne moo ko jiite di bu Ndakaaru leer lu Maître Khoureychi Ba mi koy layool dinañ ko daal di teewlu ak taxawaay bi nga xam ne ñoom ay layookatam am nañ ko ci gëstu ngoon gi nañ ko daal di jagleel dem ngek dikk gi ak camion yi nga xamante ni bii bëri nañu ci tali bi waaye nag ñaare ñu si bëri sax ñi jëfandikoo dem ngek di gën a ñeen ragal ndax nee nañu ni muy juri jee bëri na démb ñaari doomi aadama ñàkk seen bakkan ci wedeen bi ñoom ñiy faral di jéggi tali yi daan nañuy dellusiwaat si li nga xamante ni bii mooy li war si déggee jéggin wi waaye tamit borom wote yi def nañ ci taxaw seetlu gëstu maam Seynou Babou si biir xibaar laata ñu jeexalee ak gëstu bi ñu jagleel gox yi Grand Mbour la ñu daal di wutali Grand Mbour di ab gox boo xamante ni bii daanaka moo dox diggante commune bu Mbour ak fi nga xam ne moo di Saly nekk gox boo xamante ni bii nag gox la bu daal di xumb dëkkuwaay beeg li nga xam ne moo di nekkin ak lépp luy aada ak cosaan foofee dañ ci ànd ak gëstu ki nga xamante ni bii moo di Mountaga Kane ci diwaanu Mbour mbokk yi li mooy li gën a fës si biir jotaayu xibaar nees kiis ñu def si faram fàcc. ñaari ati kaso yoo xam ne juróom benn yi lay tëdd donte tëdd na ko ba noppi maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias njeexital yi nga xam ne am na ci ginnaaw atteb tey jii nga xam ne génn na ci mbiru Fatou Mba Ndiaga Diouf mën naa am njeexital bu rëy rëy ci wàllum politigam ndombal tànkam bu député gi nga xam ne fan lañ ko yees mënees na ko daal di tekki waaye it mënees naa sax tekkiwaale ndombal tànku maire bu Ndakaaru waaye ñi nga xam ne ñoo di ay layookatam nee nañu mbir yooyu duñ ko daal di bàyyi mu daal di yam foofee dinañ ko daal di toppandi ngir am ngeen taxawaay gu koy daal di tas di wàllum cassation Maître Khoureychi Ba ñu teewlu kàddoom. En tant que député à l'Assemblée nationale député nouvellement élu loolu su dee deful pourvoi en cassation dana ko mën indil problème mais assemblée bu constaté ni la décision est devenue définitive maanaam deful appel yóbbul affaire bi Cour suprême pour xeex droit décision bu mel noonu wala budda mën nañ ko considérer comme base pour génne ko Assemblée nationale pour éviter loolu nag am nañu juróom benn fan pour def pourvoi bi incha allah bi dañuy def pourvoi bi pour éviter loolu lu ñu am ñu jël bu ñu defee pourvoi bi après y a la voie du rabattre ñu def ko également am nañu yaakaar ni erreur yi donc li ñu def bay confirmer décision bi ak ci àtte bi am nañu yaakaar ni Cour suprême bu dee dëgg moo leen tax a jóg incha allah daañu réformer décision boobu. tax moom ñëwul moom Barthélémy Dias. non Barthélémy mënul ñëw tout comme ñu bare te dañuy mettit lu loolu parce que biig bi ñuy liggéey ba pare comme ñëpp ñëwoon na dana ñëw mais honnêtement foog ñu bàyyi di wax diw ñëw na diw ñëwul def nañ ko fi ci benn mbir bu ñëpp fàtte kenn fàttewu ko dañuy convoqué nit ba pare fàtte yoon yi bon loolu lañ defaat tey parce que tey jii ku ñëw fii bu ñu la nee nii dañuy wax justice sénégalaise dañ koy rendre au nom du peuple sénégalais nit ñi duñ ko mën a gëm parce que justice boo koy rendre au nom du peuple da ngay xàll yoon bàyyi nit ñëpp ñëw tribunal ñi fi liggéey ñu bari ñëwuñu ñi fi tàmm ndekkee par exemple tey mënuñu ndekki parce que waa restaurant mënuñu ñëw bureau yu bari greffier yi ak ñeneen mënuñu ñëw. wàllum politique ba léegi ak koo xamante ni bii it ay parloom ak ay parandoom daan nañuy am njàqare ci lëgub politique am di Ousmane Sonko ñi nga xam ne ñoo di waa Pastef bu diwaanu Boulouf foofu ci diwaanu Ziguinchor ci département ba daan nañuy taxaw temm nag ngir ñu bañ a xañ seen candidat mu bokk ci élection 2024 yi nga xam moom la ñu daal di dëkkmal nee nañu luñ ci bañuñu ko ci ñoom. waa Pastef ci diwaanu département bu Ziguinchor ak diaspora ba nga xam ne ñoo fari foofu ci diwaanu Ziguinchor ñu ngi it gàntal lépp loo xam ne moo jëm si nasaru ñetteelu ay ngir njiitu réew mi fi nekk ci atum 2024 Assane Ba. ci place publique bu Tenduk la cellule yi nga xamante ne ñoo bokk ci Pastef ci département bu Bignona ak ñi nga xamante ne jóge nañ si diaspora bi foofu lañ joxante woon ndaje rek ngir fësal seen jàppale ci seen candidat bi di Ousmane Sonko ci élection présidentielle yu ñu jub si responsable politique militant ak jigéenu bois sacré yi ñëpp ñoo fa nekkoon ngir wax déedéet ci bépp projet bi nga xamante ne taxawal nañ ko ngir gàntal candidature seen leader ci atum 2024. meeting bi objectif mooy alerter régime Macky Sall parce que dañu gis ne
dañu foogoon ne pare na ci affaire complot waaye ñu ngi gis ne mu ngi yëkkati ay affaire MFDC ay affaire force spéciale ay affaire rébellion à Dakar du ñu xaar ba ñu dal ci moom pour ñu réagir moo tax ñu réagir tey pour alerter l'opinion nationale ak internationale que duñu ko nangu. ñu sukkandikoo ci militant maire bu Ziguinchor bi nag jàpp nañu ñetteelu candidature président Macky Sall boobu la ñu war a xeex Sékouna Diatta moom jàpp na ne war nañ ci taxaw xeex ci bépp moyen bi nga xamante ne constitution bi may na leen ko. non Macky moom mënul nekk candidat parce que bu nekkee candidat risque la de trouble à l'ordre public te loolu souvent loolu la ñuy jël pour interdire ay manifestations kon dañu war a interdire Macky Sall pour mu nekk candidat dafa leer nañ duñu ko nangu te duñu nangu ku invalider suñu candidature parce que c'est déjà prononcé c'est déjà annoncé c'est déjà acté. ginnaaw déclaration Bessir ci atum 2019 partisan Ousmane Sonko yi nag dañoo rek génnaat taxaw ngir artu bépp projet bi nga xamante ne taxaw na rek ngir gàntal candidature seen leader ci atum 2024. Assane Ba ñu desandi foofu sa Ziguinchor wax lu jëm si wàllum jàmm ak kaaraange ak soxna yi nga xam ne ñoo taxaw teem ngir jàmm ju sax foofee nag amal nañu ab lal di panel ngir dellusiwaat si lépp loo xam ne moo nar a nekk gàllankoor ngir ñu mën daal di sax si jàmm ji nga xam ne tàmbal nañ ko daal di séntu te it di gis ay njeexitalam si jéego yi nga xam ne def nañ ko foofe ca diwaanu Ziguinchor. Ndeye Marie Thiam Diédhiou moo jiite kuréelu jigéen ñi nga xam ne ñooy sàmm jàmm foofe ca diwaanu Casamance ñu teewlu ay kàddoom ci micro Assane Ba ak Daouda Samb. dinañ ci waxtaan ci loo xam ne lépp loo xam ne gàllankoor boo xam ne dana mën a indi ñagasal processus de paix bi danañu déglu aussi échange yi fii am parce que ñi fi toog yëpp dañuy nekk ay nit yu am expérience ci mbir mi ñu dund aussi crise bi ñooñu tam dinañu am lu bari yoo xam ne danañ ko yokk ci waxtaan bi lépp luñ ci jot nag ci waxtaan ba dañ ko tasaare wax ko jox ko état du Sénégal jox ko également mouvement des forces démocratiques de Casamance ñuy profiter ci bés bi aussi rafetlu bu baax a baax avancé yi am ci processus de paix bi gis nañ fi li fi Césaratou def ak état du Sénégal signature accord yi rafetlu aussi accord yi ñuy signé le 4 août dernier rek septembre mujjee bi entre Jakaay ak état du Sénégal dafa di loo xam ne dafa rafet lool ñu ci oo encore Salif Sadio nga xam ne moo leen jiitu sax ci waxtaan bi ñu oo ci Salif Sadio mu continuer waxtaan bi mu doon def ak la communauté Saint-Égidio. ñu ngi ko doon junj ci bopp xibaar yi gëstu bu ñu jagleel dem geeg dikk geeg lak ci dang yu bëri yeeg yu doy waar yi nga xam ne ñaar dañ koy seetlu ci dem geeg dikk gi bi ci mujj ni ki démb la ci wedeen bi ba ñaari doomi aadama ñàkk seen bakkan askan yu si bëri nag li gën a uf seen bopp si dem geeg dikk gi mooy ab kay ay camion yoo xam ne ñaari sax yi ci ëpp yi dañuy daal di màggat ba waratuñoo daw te ñu ngay wéy di daw tey jur loraange jaaxle nañu si lool seen i kàddu si gëstu maam Seynabou Babou ak Mafal Fall. ab tali bu vert ci voie de dégagement nord ay naamaar yuy daw bu baax ci digganteeg ñiy jéggi tali bi daw fiile dafa ragal camion saay bu leen gisee rekk dafay daal di daw. man kay fu ma ko mën di gis kay damaa daw di camion moom jar naa daw moom di fa yàlla metti na daal. may moytu bu baax sa taxaw loo sori dinaa la xaar ba nga dem ma doog a traversé parce que dara wóoru ci daal. ñi ñaax boo ko julli rek daal ñuy def attention bu baax ci oto yi. moo ngi xaar busam xale bu góor biile moo ngi xamal ne àllarba ba tey bu tëddee du mën a nelaw. camion ka soo ko gisee da ngay daw ba dee. camion waxuma la rek kaa soo déggee kaa rek camion si boppam da nga koy daw wallahi la azim ñun moom lii rafetluñu ko dafa nekk loo xam ne lu métti la. daf may sonal soo demee tëdd sax doo nelaw ndaxte yow si li nga nekk. fii ngay taxaw di xaar ay oto soo gisee yenn kaa yi di am kon da ngay ragal. mu am ci lu tolloog juróom-ñaar fukki at moom miile ab dawalkatu camion la woon. moom moo ngi duut baaraamu tuuma ndaw yi nga xamante ne ñooy dawal camion yi bu ñu sukkandikoo ci moom nguur gi daf leen war a utali yoon. nekk fii Dakaru Njaay gii ak Sénégal lu ko wër c'est trop. Nigéria ñoom dafa am par programme la camion yi dañu am seen yoon spécial waaw man système boobu laa bëgg ñu dawal bu fekkee mun na nekk parce que xel rek du doy. accident yi di gën a bëri ci tali bi
bu ci gën a ñaaw rek nga ne ma bii la chauffeur yi nu leen neex la ñuy dawalee kenn du leen sanctionné yenn saay sax duñu am visite technique waaye tamit oto yu bari dafa màgget loolu sax loolee bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi moo waral yenn yi di am ci kaw tali bi. jaajëfal ko maam Seynabou Babou si boobu li gëstu ñu wutali ñi nga xam ne ñooy ŋànk doxinu administration bi di collectivité territoriale ci gox yeeg goxaan yi nga xam ni ñu ci yëpp dañoo fas neen duñu fas xànceg ti morom ji maanaam dañoo daal di banque seen i yoxo di ñaxtu boo xam ne diggante Gueule Tapée Fass Colobane Point E Amitié yegg nañ ko fa bu baax a baax ndax am na ñoo xam ne sax dañoo mujj toogaanu yooyu lay bërëbu liggéeykaay ngir seen ñaxtu boobee ñu mën koo toppali ni mu daal di ware ne duñu daal di liggéey am nañ njeexital nag ci kayit yi nga xam ne dañ koy faral di yittewoo bis bu jot li nga xam ne bëgg nañ ko moo di seen payoor ñu yokk ko Mamadou Sy. ci biir mairie Gueule Tapée Fass Colobane bureau yëpp dañoo tëju Adama Soumaré yu jiite service environnement cadre de vie ak ñenn ci ay agent ñu ngi taxaw temm bañ rek kenn ñëw liggéey si ñi nga xam ni nag dañu fay jaar ngir wut ay kayit ñoom ñëpp benn tontu lañ leen di jox. secrétaire tamit ñëw kenn ñëw si c'est possible lundi rek inchallah si c'est possible inchallah fii moom Fass Gueule Tapée Colobane moo doon respecté na yii de agent nag dañoo sumb ci xeex bi. duñu joxe dara benn këyit kenn liggéeyul fi ñu toll nii ñun agent yi fi taxaw nii yëpp dañu nekk en veille en alerte pour ku ñëw di liggéey suñu xeex ak yow liggéey du am ci commune yëpp. bu weesoo ñàkkum joxe ay kayit agent yi nag dañoo fas yéene dàqal bépp collecte recette bi doon jëm ci mairie bi ñuy artu nag ñi nar a liggéey si. même taxes yi nga xamante ne mairie bi daf ko doon dem di ko jëli mooy juuti yi ñu doon collecté conteneurs yi ñu doon bindal ñuy fay yoo xamante ne daal da doon dugg si mairie bi kenn du ko jëli te képp koo xam ne nag dañ la fekk si terrain bi ngay jéem a violer mot d'ordre de grève bi non bu boobaa dina métti ci yow trop. gannaaw mairie Gueule Tapée Fass Colobane ñu wutali mairie Fann Point Amitié foofee itam daanaka kenn nekku fa waaye beneen organisation lañ fa fekk moo ñi bokk ci refondation sociale des agents municipaux du Sénégal ñoom ñooñu itam fas yéene seet bu baax ndax kenn liggéey siwul. mais niñ ko defee fii ci Point E noonu lañ koy defee ci commune yëpp 19 communes yëpp buy département de Dakar dem tam ci yeneen département yi ak état civil yëpp. lépp fépp la ñuy sillonné rek pour xool si le mot d'ordre a été appliqué à la lettre foofu lañ toll. agent collectivité territoriale yi lañu bëgg lenn la rek ñu daal di yemale fonctionnaire état bi yëpp. autorités yi pour ñu yamale làq doom dóor doom boobu Macky Sall di def na ko arrêté na yamale ñëpp fonctionnaire yëpp benn la ñu war a doon. ci diirub ñetti fan agent collectivité territoriale yi fas yéene nag banque seeni yoxo ñu ngi wéy di sàkku ñu daal di leen yokkal seeni payoor. waaye laata loolee di am fas yéene nañu wëyal xeex bi. jawriñ yu yees yi ci gouvernement bu Amadou Ba tàmbal nañoo takk seeni ndombal tànk Victorine Ndeye moo daal di wuutu Zahra Iyane Thiam ci makkaanum jawriñ yi nga xam ne wàllu microfinance ak économie solidaire tey jii la ko Zahra Iyane Thiam daal di jëbbal leng yi jamono jooje nag moom Victorine Ndeye nee na lépp loo xam ne nekkoon na jéego yoo xamante ne bi doxoon nañu ko dañ koy daal di gën a baral ci teewaay pour ñi nga xam ne ñoom lay faral di àndal ngir liggéey waaye tamit ci teewaayu Babacar Seck. ci ndaje bu amul benn mbumbaay la joxante yi ngay am ci Diamniadio diggante Zahra Iyane Thiam nekkoon ministre de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire ak kii di Victorine Ndeye bin samp bees Zahra Iyane Thiam te rafetlu liggéey bi nga xam ni moom ak ñi mu àndal amal leen ko ci département bi mu yoroon. Madame le ministre gannaaw ba ñu defee passation bi ci bureau bi inspecteur général d'État teewee ko ñu joxante lenge yi nee naa la fii ci ministère bi lépp loo xam ne waxal nañ ñu ko moo xam bi léegi la wala buñ fi jógee na nga xam ne bokk naa ko équipe bi nekk ci ministère bu ñu ne secteur bi am na ay avancées xamal ne agent yii fi nekk personnel bii fi nekk ñoo ko liggéey nekk nañ ñoo xam ne au-delà de leur sacerdoce ak de la posture républicaine bu ñu am dañu jël seen doole bopp seen yéenu bopp def ko ci liggéey bi. ngir fexe ba matal sas biñ ko teg ministre bu bees microfinance ak bu économie sociale et solidaire xamle na ni dina sukkandiku
ci liggéeyu nattangoom waaye dinañ ko gën a baral. nee naa leen bu ma xoolee ca na mu doon taxawee conseil des ministres taxaw tem di défendre secteur am njort naa ni bu ma jëlee ay tànkam gëm naa ni baax rek lañ ciy gis te mu ne ma mu dalal ci sama xel ne ma ñi ngi fiy fekk ay liggéeykat lañ ñi ngi fiy fekk bëgg nañ seen liggéey am nañ ci pas-pas kon foog naa ni fi mu toll nii yaakaar gi ñu am sas gi ñu sas te fast track biñ ci war a boole yaakaar naa ni tiit xaju fi ragal xaju fi ndax compétence yaa ngi fi. ministre bi fi woon Zahra Iyane Thiam fàttali na ni économie sociale et solidaire moo di ñaareelu ponk bu njiitu réew mi sukkandiku. Babacar Seck ñu wax lu jëm si wax yi di aire marine protégée bu Balantacounda gi nga xamante ni dañ koy daal di yaatal ci département bi diggante Ziguinchor ak Sédhiou loolu nag nekk na loo xamante ni bi aw sëmb la ngir di gën a daal di sàmm li nga xam ne moo tukkee ci géej gi lu jëm si wàllum biodiversité ak li nga xam ne it moo di wax geeg li nga xam ne moom lañ ciy nappee Moïse Diédhiou moom la ñu toftal si njiital parc yi nekk ci réewum Sénégal ñu teewlu ay kàddoom ci micro Assane Ba ak Daouda Samb. naam am na ñoo xam ne bokkuñu woon ci première aire marine protégée bu ñu ko doon délimité mais bu ñu gisee jëriñ liggéey bu ñu nekk di def ak lu mu nekk ci jóg lu mu nekk di jóg effectivement sur le plan écologique ñoom it ñi naan ñi bëgg nañ ci bokk. loolu moo tax ñu étendre effectivement aire marine protégée bi ci commune Ziguinchor ci commune Boutoupa Camaracounda et dans le département de Sédhiou et le département de Goudomp. donc dafa nekk loo xam ne du bees lay doon parce que aire marine protégée yu ñu am ni yëpp musuñu am aire marine protégée boo xam ne interrégional la maanaam day nekk ci ñaar région mais bii moom mooy doon aire marine protégée bu njëkk boo xam ne voilà mooy nekk effectivement entre région de Sédhiou ak région de Ziguinchor donc xam naa ni colonel Sidibé mi nga xam ne moom mooy directeur aire marine protégée communautaire bu Sénégal xam naa dina kontaan trop parce que moom ku ko xam day xam ni déjà moom ci loolu lay yëngu boo xam ne day naan toujours ressources naturelles yi dafa doon ay ressources yoo xam ne ñëpp ko nar a booloo ñu gérer donc en quelque sorte c'est ce qu'on crée effectivement ci aire marine protégée donc on va mettre en place ay organes de gouvernance yoo xam ne day tax ñëpp mun a bokk ñu mun a gérer loolu moo tax aussi maire yi nekk fi pour mun a accompagner processus bi pour mooy processus actualisation ak évaluation PAG bi jëkkoon def. nataalub gox beek gëstu bi dañuy daal di wutali gox bi nga xam ne moo di Grand Mbour foofu ci diwaanu Mbour daanaka mooy dox diggante mooy càllawla gi diggante commune bu Mbour ak fi nga xamante ne bi moo di Saly nekkoon gox nag boo xamante ne bi ci cosaan dafa daal di xumbul lool nekk ab sele bu yoon boo xam ne dañ fa daan daje donte nag soppeeku am na fa si ña fa dëkkee ndax daanaka ñu si ëpp léegi dañuy ubbi seen i biir kër nataal bi ñu ànd seeg Mountaga Kane. quartier Grand Mbour 1 bile mu ngi nekk ci bët gànnaar bu Mbour mu féeteek Saly ñu ngi ko taxawal ci atub 1984 Mamadou Boy mooy délégué de quartier bile. Quartier Grand Mbour mu ngi soso en 1984 mis en application en 1985. Il y avait une commission domaniale qui a été créée à l'époque dont le président était l'ancien préfet qui était là, le Fod Demba Bathily. Il y avait la police, il y avait le maire, il y avait l'urbanisme et le cadastre qui constituaient la commission domaniale à l'époque. quartier bi nag dafa nekk quartier bu mag a mag ñi fa dëkk kaar xaw a sakkan ba tax kilifa yi daal di ko xaaj ñaar muy Grand Mbour 1 ak Grand Mbour 2. en 2005. ci atum 2005 maire bi fi newoon ca jamono jooja moo xaajoon quartier bi ñaar muy Grand Mbour 1 ak Grand Mbour 2 bi quartier bi door ba 2005 man maa nekkoon délégué de quartier bi ñu xoolee ba xam ne quartier bi dafa rëy tey màgg looloo tax ñu xaaj ko ndax benn ni dong mënul woon a saytu quartier bi la yëpp. laquelle on a créé le quartier en deux. ñi dëkk ci quartier bi la bari wuñu woon dara ba dees na ko lim si baaraam. Bon, il y avait le faux Bounama Guissé, il y avait Boubou Ndiaye, il y avait Mamadou Ley, il y avait Modou Ka, il y avait Modou Fall, Awa Diouf, il y a Mamadou Boy, moi-même le délégué de quartier. Il y avait Ilo Guissé également, mais à l'époque ku jëkk fanaan fii ci quartier bi mooy Ilo Guissé. niki li ëpp ci Sénégalais yi waa quartier bi dañuy faral di dimbalante saa su amee lu xew. ñaari nag boo xewlee ci koñ bi waa koñ bi yëpp ñu dëkk yoo xam nañ leen nañ fi ñëw ak say mbokk ak say am di jàmm nag yàlla xamoon nag bu yàgg ñooñu dañuy jóge foofu ñëw ñu dëkk ak yow nag dinañ ñëw mais bu ñëwee dinañ ci jàpp biñ ci jàpp mooy ndimbal ma leex aide sociale bi nekk ci digg bi fii parce que kenn ku nag
ñun noonu la ñu juddoo ñun africain ñun surtout sénégalais dimbale te dañ ko fee fekk ku xewle nañ ko jàppale loolu moom lu ñu doon la dañu cee nampatal ba ñu màgg ci kon boog mënumaa dëkk ak yow nga jàkkaarloog man nga xewle dara sa biir kër du ma ñëw jàppale la. waaye nag seen diggante taxaw ko war a tax noonu buñ ko lëkkalee ak quartier yi nga xamante ni ñooy quartier yi jëkk ci Mbour ndax fii kër yi dañ leen di tëj saa su ne. dëkkin bi fii dëkkin bi rafet na xamante nañu comme ça mais miinante wuñu miineel bu tax ñu yàgg meluñu comme yeneen quartier yi xam ne da ngay judd ci quartier bi am fi 25 ans 30 ans ci biir quartier boobu fekk sa baay nekkoon na ci quartier boobu wala sa maam nekkoon na ci quartier boobu comme ñu dëkkoon bu njëkk ñooñu dañoo miine woon te woon ba suudente ndax dañoo dem ba ay relation yoo xam ne dañu wax mbokk ak mbokk la parce que ci quartier yooyu fii na Grand Mbour ana man ana yow la da nga am sa tuut nga ñëw daw jënd si fii kër ñii ndox mel na sonal ñu jóge Dakar daw jënd kër ñëw fii ñun ñii peut-être suñu kër yee xat ñu dem jënd ay kër ñëw dëkk si fii xam nga léegi koo dëkkalul pendant assez longtemps munoo koo ñemee yenn ñeme yi te et puis fii Grand Mbour aussi dafa amul fu ñuy xëy di mën a xëy dem liggéey wàcc parce que bu ñu xëyee ñun ñëpp dañuy tas ñii ñu ngi biir ville ñii ñu ngi booru préfecture ñii ñu ngi feneen ak feneen léegi bu ko defee bu nekkee da nga tox si Grand Mbour boo xëyee dem liggéey bu ngoonee bu wàcc da ngay dugg sa biir kër nag bu ko reposé wu doo am jotu dem seeti kenn du la seet si mais nag bu ngeen dajee ci mbedd bi di ngeen xamante yëpp ne fii ngeen dëkk peut-être mais nag amul yenn relation yi am seen diggante mooy tëj bi ñu tëj kër yi buntu kër goorom mu ngi tëju. sañes na nemmeeku ne ni waa quartier bi di tëjoo ci seeni kër nekkul rek file lañ koy doxalee ndax sénégalais yi fi mu nekk nii dañuy dem di gën a roy tubaab ñi nga xamante ni ñoom li ñu gëm mooy bopp sama waaye ñu bëri dañuy mbubbawoo ñàkk kaaraange ba tax ñu tëj seeni kër niki ñi nga xamante ni bokkuñu ak ñoom aada Mountaga Kane Mbour i rajo. Mountaga Kane di ko jaajëfal leen mbokk yi ci teewlu bi fii la ñu yëkkatee jotaay bi la xibaar beneen jotaayu xibaar 19h45 lay doon si kàllaamay nasaraan ak ki nga xamante ni bi moo di Aïssata Ndiaye Fall neskis la total ak Cheikh Hassana Fall xibaar di wéyandi si www.emedia.sn.